ñaar fukki fan ba ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru novembre 2017 daañu amal campagne yu ñàkk bu yaatu ci biir réewum Sénégal yépp ngir xeex jàngoroy ngas ak rubéole mbooleem tuut tànk yi toll ci juróom-ñeenti weer ba jàpp juróomi at ak fépp fu ñu mën a ne ci biir Sénégal ñoom la mbir mi soxal ñàkk yi daañu ko amal ci biir kër docteur yi ak bépp béréb bu ñu taam xew-xew ubbite gi ñu ngi koy amale caajaay fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru novembre 2017 ci bu 10 heures ci suba jotee ñu ngi koy def nag ci teewaayu monsieur Abdoulaye Diouf Sarr ministre bi ñu dénk wér-gu-yaramu askan wi ak wàllu ndimbalante ñun ñépp nag nañu takku taxaw ngir aar sunu tuut tànk yi ci jàngoroy ngas ak rubéole